bismillahi rahmaani rahim ni ñu ko waxe woon ci ñaan yi nga xam ne ab jullit bu ko saxalee di ko def yàlla mën koo wërsëgal mu faatoo ci ak ngëm. indi woon nañ ñaan gu njëkk, gu ñaareel gi moo nekk nii, gi nag mi ngi ci téere Mujarrabaatu Saalihiin. daa wax rek ne am na ci kenn ci gaa yu baax yi, daa wax wa minha maa xukkiya an baadil awliya, maanaam am na kenn ci gaa yu baax yi koo xam ne dafa dajeeg xadir alayhi salaam ne ko yow xadir, man de dama ragal lool sama ngëm deñ bala ma faatu, loolu lu ma ragal la. xadir ne ko laaj nga lu rëy, ne ko laajoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne day sàmmal ab jaam ak ngëmam ba mu faatuwaale ak ngëm. yonente bi ne dangay saxoo saa yoo jullee suba ba noppi nga jàng ayatul kursi, jàng amana rasul ba ca mujjug saar wa, amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminuun, nga jàll ba ca fansurna alal xawmil kafirin ca mujjug saaru bàqara, nga teg ci ñetti laay yi sësaloo mooy shahidallahu annahu laa ilaha illa hu wal malaika, ba fa laay ba yam nga jàll teg ci laayab inna diina indallahi l islaam wa maxtalafa alladina utul kitaab, fa laaya ba yam nga jàll teg ci laayab qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha, ba ca bi xëyri xisaabin ja foofu la laay boobu yam. ñetti laay yooyu danga ko ciy dolli nga xam ne kon ayatul kursi lay doon, amana rasul ba ca mujjug saar wa, ak laayab shahidallahu, laayab inna dina indallahi al islaam, laayab qulillahumma malikal mulk. mu ne ko loolu na ku ko saxale noonu, fa man waadaba ala qiraati dalika amanahu llahu taala min salbil iman, yàlla dana ko musal ci ngëm gu deñ xatta yalqa rabbahu azza wa jalla wa mu'minin, maanaam buy dajeeg yàlla daal dana fekk mu ànd ak ngëmam.